Présumée tentative d'assassinat bu Ousmane Sonko leader bu Pastef bile ba tey di maintenir yooyu les accusations ni ki dem ba ci message bu mu jagleel ci réseaux sociaux yi maire bu Ziguinchor di xam ne ni kat daanaka jot na résultat d'analyse yére yi mu yóbbu woon fële ci à l'étranger ngir ñu daal di koy saytu ci fàttali fee yooyu les kat mu ngi woon am le 16 mars ci procès en diffamation bi doon dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bés boobule sax daal di nekkoon bés bu gën a métti ci leader bu Pastef bi lee du Ousmane Sonko ndaxte force de l'ordre ak sécurité dañ ko daal di pamte ñu daal di koy yóbbu ci palais de justice mu mel ni foofu la ñu daal di profiter ngir ñu daal di koy sotti benn liquide procès boobule sax daanaka moom mi sax mu jëwu ko àggali ndaxte dafa daal di am ay malaise moo waral ci guddi gi ñu daal di koy hospitalisé fale ci suma assistance pour ay soins de santé wante nag moom Ousmane Sonko di xam le ni daanaka ci médecin bu docteur Babacar Niang amul kenn ku ko daal di consulter ni ki démb ci page Facebook am Ousmane Sonko di confirmer di tentative d'assassinat ginnaaw wi mu jot ay résultats d'analyse yére yi mu yóbbu woon fale ci Europe ci benn laboratoire ngir ñu daal di koy examiner Ousmane Sonko di dëggal ni daanaka jour boobu dañ ko bëggoon fexeel ngir faat bakkanam ba tey Ousmane Sonko di xam le ni daanaka yëf yi du yem foofu kese ndaxte dina saisir lii di juridiction internationale wante nag jour yi di ñëw dina amal benn conférence de presse ngir indi détails yu bëri ci boobule tentative d'assassinat. di yàqu ba nga xam ne que daanaka nit ku ne sa kaso dañ koo tijj bu max la ci rek moo des ba ma koy wax léegi mu mot at nee woon naa ne que képp koo xam ne que yaa ngi ci langue politique bi da ngay wax dëgg di sàmm sa digganteeg sa borom di wax loo xam ne que loolu moo soxal askan wi loolu mooy intérêt askan wi dinañ dem jamono boo xam ne caabi dina la féete gannaaw ndax bu fekkee ne que ay fen ak yëfu naafeq moom mooy loo xam ne dem na ba jiitu cib réew foofu lay mujje ma ne bu fekkee ne que pare nañ ci ñooñu ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay activistes nga xam ne dañuy jottali pour que nit ñi yeewu nit ñi mën a xam li xew ci ñooñu la ñuy jublu ne leen ràpp ci kaso te gis nañu ne que ñi nga xam ne ñëpp dañ leen di wax activiste benn par benn ñu ngi leen di yóbbu kaso ñëpp ñoo xam ne ñu ngi taxaw bañ jalgati yi fi ne ñu ngi ci kaso bi li fi nekk tey ci kaso bi te fekk mbirum politique moo tax lim bi léegi ñu yegg foo xam ne kenn du ko mënati jàpp booba it neewoon naa ne su fekkee pare nañ ci loolu ci journaliste yi lañ jëm gis ngeen la ma waxoon dikk na te des na de yéen ñii di tàllal micro ñeneen nit dinañ leen jàpp te du yàgg lii lépp pour ngalab gémmiñ ñi la li ma ci gën a bett nag ndax ba ma tuddee journaliste yi dama ne avocat yi ñoo ciy tegu man tey ji jàpp naa ne que dem kaso dama ko pare ndax ba ma ko waxee mot na at ne que avocat yi dinañ ci topp li ma ci bett moom moo di docteur yi nga xam ne que corps médical biñ ci boole loolu waxuma ko woon wante tey dikk na kon pour wax ne que Babacar bu ñëwee ñu téye ko man loolu ci wàllu xam-xam rek ak li nga xam ne que moom moo doxal justice. Parce qu'à côté de ce projet, il y a un autre, parce que dans les cités, ça c'est les projets qu'on veut faire tout de suite, il y a un lot de projets. Et si vous comprenez que ça va être étendu à tous les quartiers. Partout où il y a des espaces, on va aménager. Mais là, il faut que les populations se sentent concernées, particulièrement les jeunes. Mais du côté arrosage, éviter que les animaux entrent,
entretenir les espaces de jeu. La mairie va accompagner, mais c'est les populations elles-mêmes, dans un premier temps, qui doivent en faire leur affaire. On a une enveloppe à peu près de 2,5 milliards pour le pavage de cette année. Le reste, on fera tout pour que toutes les routes soient praticables. Et c'est pourquoi, en principe, semaine bi lañ ko waroon démarrer, nous allons commencer toutes les grandes artères à l'intérieur des quartiers avant l'hivernage à faire le grattage et le nivellement. Il faut que nous liguions pour aménager ces grandes artères, defar ko ni mu war a mel, pour que, en tout cas, Ziguinchor soit très vivable. 16e de finale bu coupe bu Sénégal amatina ci bëccëgu tey jile ñeenti rencontre moo nekkoon ci programme ginnaaw qualification mardi FC Amitié Jeanne d'Arc ak Guédiawaye, US Rail Linguère de Saint-Louis, Stade de Mbour, Thiès FC, US Gorée, Don Bosco de Tamba, AGEL de Rufisque, RS Yoff ñoo doon joŋante ci bëccëgu tey jile mu nekkoon ay joŋante yu bari woon lool ay suspense ak ay sensation ni ki démb ñeenti rencontre moo nekkoon ci programme yi ci mel ni match Casa Sport équipe fanion de la Casamance mu mel ni promenade de santé la doon def champion en titre bi lee nekk détenteur bu coupe bu Sénégal dafa daal di daan UGB juróomi bal ci beneen équipe bu Ligue 1 bi di Jaraaf moom itam daal di am qualification ginnaaw bu mu daane Olympique de Ngor ci série de tirs au but juróomi bal ci ñett. Temps réglementaire bi 0 but partout la woon. Génération Foot ginnaaw temps réglementaire yi 0 but partout moo daal di éliminer Jamono de Fatick ci série de tirs au but ñeent bal ci benn. HLM de Dakar moo daal di gagné lii de Walidane de Thiès 1-0. beneen rencontre bi lee di finaliste malheureux bu année dernière bi di Lusitana moo daal di gagné Sirène bu Grand Yoff 1-0. ñu waxtaanee ci beneen compétition bu Coupe d'Afrique des Nations U17 te ñu war ko amal 29 avril jàpp 19 mai ci atum 2023 instance faîtière bi lee di CAF daal di publier lii di liste provisoire joueurs yi nga xamante ne naroon nañu bokk ci boobu lay compétition ginnaaw bi ñu daal di amal ay test IRM équipe sénégalaise bi lee daanaka lionceaux yi ñoom ñëpp dañuy daal di éligible bu ñu sukkandikoo ci CAF di xam na ni kat boobule test IRM daanaka lu obligatoire la ci joueurs yi yëpp ñi nga xamante ne dañuy daal di bokk ci compétition boobule laata muy door. équipe sénégalaise bile ci poule A bi la nekk ak pays hôte bile di Algérie, Congo ak Somalie. Lionceaux yi seen première rencontre bi le 30 avril lañ koy amal diggante Sénégal ak Congo 13h su jotee ci heure locale ci stade Nelson Mandela.